aja ndeysaan ma ne leen final o yàlla aja final poussière wala final ras diggante Allahu akbar Marodi daan na ko Marodi daan na ko final ba gaaw na diggante Marodi la woon ak Tamsir sunu déglu arbitre lan lay wax nañ déglu arbitre bi lu muy wax final ba gaaw na il fait bien fait la ko def Marodi daan na ko Marodi daan na Tamsir Marodi bu Mboudaye Seereer daan na Tamsir aca félicitations à Marodi bu Mboudaye di courage à Tamsir bu Sum aca lambul loolu la aca ndeysaan ñoo ngi bëgg waa Mboudaye Seereer Cheikh Loum bëgg naa la siyaar naa la ndeysaan di bëgg di encourager waa Sum lo aca i leya nuun koy final fa a page'a Marodi bu Mboudaye a jangan toog Tamsir bu Sum abonné Mbolum TV télé askan abonné Mbolum TV télé askan